am xel xalaat seetantalaat xam ne aaxiru zaman ci mu jëm lan nekk waaj jot na waaji leen ku am kàddu àddul wax ci mbon gi ku gis lu bon te cay noppi yam naa gaaya koy def te lii du yoon avant diine lislaam ñëw jigéen tekkiwul dara ku koy am di rey kuy dondu it dondu waale leen ba lislaam ñëwee dakkal ko jox cër bu rëy jigéen ba lislaam ñëwee lay gor avant diine jaam la woon jigéen xar kanam gaag yaari tenxam la wurta muur lu dul lii dafay awraam te day war mu sàng leen ñu dem nag baraw ci mbon France ak Europe di roy jigéen yooyu duñuy jullit ci gën kaa bonuk colin jigéen ñaa ngi tey seeniw yaram moom ci bitti ko ca gis-gis lu bon soo dëmmulub gis te geesu leen ñu ngi sollu xat tey wuññi seen awra ween yi ak gannaaw gaak seeniy lupp kuy génn gis nga leen di sippoo ko sol ay jiin di pellal di fantulu di teew ci bu waat tey naa nakay tux di bopp neen awaay lii ka ñaaw lii ñaaw na lool man de jaaxle naa jigéen ñaa ngi niñ mel tey de maam ya xamuñ ko woon te yónneen bu baax baa wax ne buur yàlla rëbb na ka jokk ak ka koy jokkal ka war mees la mbaate leen ku teg ab sëfam sof yàlla ak Mustapha ku teg pirig rikki teggil sa pirig muuru moo yiwoon sa cër yépp muur leen soo ko muurul ba faatu it danañ muur ko neex la ak naqaree yam ca yewu leen ku jëf-jëf ju baax góor laam jigéen wax wa muuminun ñu tàbbal ko biir firdawsi ndax loolu neexu leen ku jëf-jëf ji bon soo tuubalee yàlla day transformé say ñaaw téef ñu diw yiw nga fuuyu teen jigéen ñaa ngi ci mbon dëgg neexoon ñu am ku leen di xirtal ci lislaam ak di leen muur ñu aw ci yoon na ngeen maa si wax alhamdulillahi rabbina nu dellooti santaat yàlla may buuru alamin nekkat am na am mbooloo mu jug ngir di muur jigéen ñi yar leen di leen jàngal di leen teeti gindi leen te mbooloo mi lee tax tey mu jug saddi waynde ñoom dañoo jëf lu rëy moo tax mu jug ngir di bàkki leen nu mbooloo mi tudday laaj bi ñuy ñoo di opération muuru say cër ñoo di jàmbaar te xam jëfiin danaa wax la lu yittem danaa wax la kañ la sos danaa wax la lum def ak la muy bëgg a def ci yéen danaa wax la fuñ nekk ak ku cay bëgg a bokk fu mu di jaar naa la jox seeni numéro nga jokku leen le 4 mars 2006 ca lañ sos ko Alxaaji Maajoor Mbay ak Ismaïla Sow ñoo ko jëmmaloon ku ne génn 5000 loolu 10 000 ñu jëndi kol di jox nag jigéen ñay bëgg muuru te yombu leen ñu jóg nag doxi jéego ci yaatal ko opération baa ngi gis ngeen kat ne mbooloo mi wuy na leen seen yitte kat doonul lu dul ndaw su muuru ñor ñu ñëw may la ay kol muur la soññu la wan la yoon te xam nañ groupe WhatsApp ku ñuy muur dugal la ca fa lañ lay jëlee jàngal la xam-xam nga xam lu duun di jàngal la Qur'an fardu ayni kifaaya ya nga xam leen bu wér sunna ak faraid nga xàmme leen te xam nañ itam keesug social di dimbulee ñi tiis dal ci seen kaw ak ñi néew doole seere leen te Sayyidatuna Zeynabu Fall it ci opération bi la bokkoon yàlla buur fay ko yiw amiin ki lee njëkk a jël xaalis mu dib sombu takku lool mu jox leen ko booleeg nag yeneen yum ca warlu woon opération baa ngi dafay dem ci gox yi fuñ ko woo ngir ñu bëgg muuru mooy jug ba fekki leen ci ay gox yu wuute lañ dem danaa ca lim Dakar Kër Massar Yëmbal Pikine Teen ba Cambérène Louga ak Saint-Louis Parcelles Médina ki Bargny Géej Malika Rufisque Mbacké Thiès Nioro Route de Boune te am nañ ku leen nekkal France ak Italie te xam nañ ca Angleterre ku toog foofu wuutu leen dañuy organiser conférence ngir tasaare xam-xamub diine moo tax fépp fuñ teewi gindi leen dañuy defi concours it ci xam-xam te ñépp a xam ne concours dafay tax nit ki pësteefu maytu neen defoon nañ ko Ñooraa jël première ka gàddu 2 di Touba Ndakaaroo jël 3e ba xàll yoon te xam nañ itam seeni matériel yi bopp ñoom fu ñuy man di jëm seenub oto bopp yóbbu leen te xam nañ boutique boo xam ne kuy xewle dem fa bëgg tolug diine lislaam ak yeneen am na foofa yéen dañuy jaay kol moo xam gu mag mbaagu ndaw ku soxla jilbaab yu taaroo taaru gaawal nga fekki leen poset yaa nga foofee jekk lool carte am na saak ku saag yooyu raw ak dàll yi doo ko gis feneen façon dàll ak ay mëlfa ak diw yu baax te neex ak ay pat yu baax ak ay kawas jeeg ji daw si leen te xam nañ itam luy dolli kàttan ci néegu sëy ku jël loola soo delloo sa kër mbégte dugg leen te xabatu sawda baax ndool am na foofa it te parfum yu neex it am na kuy sëyi fàggu leen jigéen set jigéen day xeen du neex ngir li taskunu ilayha jigéen daa war di man boor te xam waxiin boutique baa ngi foo duggee ñu sañsel la yow nga békk te xam nañ yeneen yoo xam ne déggoo ma tudd leen boutique baa ngi Yëmbal Sud en face ca mairie ba te xam nañu yéene xam yeneen nii boutique feneen ku ci bokk sag weer am na looy joxe mais du cher ca loolee ca lañ jëndee ji ay kol di muur jigéen ajaa jëf waa opération bi yàlla na leen yàlla dollee dimbule faw sàmm leen ñi ngi woo ñi jëf ngir yàlla ñor ngir ñi jàpp ci
ku ciy jàpp am ak pay fa bur yàlla ak lamiin ku am cib xalaat woo nañ la mbooleem ñi am alal nañuy def ci rek ngir yàlla kon yàlla sopp leen xel ak xam-xam ak am ñaq ak ñuqi moom la góor ñëwee daa jëhaatee ñooña gaay ñoo di soodi xuun ajaajëf waa opération bi yéen a jàmbaar te jar ngeen tagg moo tax ma tagg leen réaliser ngeen ay mbir yu yombul te gindi ngeen jigéen tax tey ñi ngi muuru aw ci yoon ajaajëf ku gis seen jëf ne jaajëf ñu farlu ngeen na leen wóor ne kii tax ngeen di jëf xam na pay gu duun te lislaam di yaatal ngeen ko tuubloo nga nit mu ñëw ci lislaam budul kon yow du bañ diine jam ne woon li ngeen ne mbégum yàlla ak yónneen kon bu leen taxaw mbégum yàlla ak yónneen ku cay nekk yaa ngi ci yoon ku xool Facebook ak YouTube ba gis seeni jëf dafay amum mbégte lool ab xolam sedd it ci yéen xijaab jaamu yàlla jaamu nag war na ngir wama xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun ajaajëf shukran merci thank you ku leen sant def warteef ku leen noonu wàcc yoon wolof ne ku bot sa bukki xaj baw la kon ku leeni sikkal dadib saay-saay ku gëm yàlla sopp leen na leen yàlla dolli xéewal ak ndam ci gépp wet te barkeel liggéey bi sàmm góor ñépp ak jigéen wa ummil karima soxna nday faatu law la cet amoo masa lislaam wér na yaa sell aw doxiin jigéen ju man góor nga exemple nga ndaw ñépp bu nu royoon ci yow kon ñu xam ridwaan te duñ dooni naafiqiin jigéen ju man góor nga exemple nga ndaw ñépp bu nu royoon ci yow kon ñu xam ridwaan te duñ dooni naafiqiin wa alxaaji maajoor mbay na bur yàlla fay la yiw te yaa kii di Ismaayila Saw yàlla sàmm leen ma ñaan yàlla may xéewal gu rëy soxna Tàkko Saar te may ko njabootug diine lislaam fegal ko noon ma ñaan yàlla may xéewal gu rëy soxna Tàkko Saar te may ko njabootug diine lislaam fegal ko noon ma ñaan yàlla buur jël ay ngërëm may ko ay chatu guddal aw fanan may ko wér ak barke neel amiin ma ñaan yàlla buur jël ay ngërëm may ko ay chatu guddal aw fanam may ko wér ak barke neel amiin opération bi yàlla ñoom ñépp jëm ca kaw na buur yàlla faj seen xaaju kenn waru leen a een ayow Cheikh Abdullahi xadmul sa wayte sàkku mbooleem ku gis way wii mu ñaanal la yiwu duun salaatun wa taslimun ala afdalil wara li feek soow mi liir yi namp moo ngi bawoo ci ween salaatun wa taslimun ala afdalil wara li feek soow mi liir yi namp moo ngi bawoo ci ween opération muur sëy na ci ñëpp jàpp li may lancer appel tam na ci ñëpp jàpp ndax ñiy muuru di soog a ñëw duñu am ay kol. qaalu xiyaaman ulliqat fawqa ar-riqaab